الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور seen émission tafsirul Quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiang Info war a andil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19h ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al Quran asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. loolu yàlla ne wa isa laqu bu ñu dajeeg la si ñi nga xam ne amanoo gëm nañu xaaloo ñu ni amana gëm nañu wa isa xallaw waaye bu ñu wéetee ila shayatinihim ca seen xiram ya mooy seytaane ya rek xaaloo ñu naan inna naka nun maakum noo ngi ànd ak yéen seytaane yi yéen xiram yi dañ naan yéen xiram yi yéen lan àndal mu mel ni lisaanu aal dafa leen laaj na leen lu tax ngeen doon wax julit ya naa leen gëm nañu nag ñu ne innama nahnu naka nun kat mustaasiuuna dañ leen doon yëjji dong dañ leen doon naqaral dong di leen yëjji rek di leen mbëllee waaye gëmunu leen yéen gëmunu ñoom ñooña yéen ñi leen gëm yéen xiram yi loolu la ñuy wax yàlla ne nag allahu yàlla yastahzi'u dana fay seenu yëjji bi im ci ñoom loolu ñu doon yëjji julit yi di leen naqaral yàlla dana leen mbugal gu toll ni loola mooy allahu yàlla yastahzi'u dana fay leen seenu yëjji bi im ci ñoom wa yamudduhum te dana leen tëbb mooy dolli mooy ko ñu joxoon joxaat la jox bu mujj booba mooy madda mooy tëbb kon wa yamudduhum dañ leen di tëbb dolli leen ak mbugal fi tuxyaani im ngir seen bew gañu bewoon yaama oona di déng-déngi maanaam dañoo gëlëman rek di déng-déngi di bew di wéy ba tey ulaayka yooyu gaay allazina mooy ña nga xam ne ishtarawoo dañoo jënde dalalata réer bil huda ci njub ñoom yoon wi yàlla rëdd yoon wi yàlla tëral te mooy huda ja nekkoon ci première aaya ba hudan joojee mooy yoon wu jub wi ñoom dañ ko fee wacc jaar ci réer jaar ci yoon wu dëng jaar ci ak ndëngate dañoo wecci ko daal lu baax li nekk ca lu bon la bàyyi fi lu baax li loolooy ulaayka lazina istarawu dalalata bil huda moo tax yàlla ne ñooñu seen commerce gi seen yaxantu gi jëriñu leen dara dañoo perte fama rabi at duñu bénéficié wu mooy duñu tonowu tono nag gone yi duñ ko xam waaye mooy bénéficié wu fama rabi at duñu tonowu tijaaratuhum ci seen commerce ga seen yaxantu googu tonowu wuñu ci mooy bénéficié wuñu wa ma kaanu nekkuñu itam muhtadiina di jub ndaxte wàcc nañ fa jub ga dem ca réer kon duñu mas a jub wa ma kaanu nekkuñu maa boobu naf yu lay taxawe mooy laa mi ngi mel ni laa wa ma kaanu nekkuñu moos muhtadiina di jub ndaxte dañu fee bàyyi njub gi dem ca réer ñooñu ba tey lay wax seen misaal mu ne masaluhum boo leen di misaal kamasali lasi mi ngi mel ni misaalum si koo xam ni istaw xada dafa sakkootaal naaran safara ci jamono ju lëndëm mu dem ba ci lëndëm ga mu yor lu muy niitoo bu taalee ba war a niitu ba bëgg a dem ngelaw ñëw fay loolu mu doon niitoo mu dellu ci lëndëm rek ñoom noonu rek la ñuy ne ci lëndëm rek la ñuy ne moom la yàlla ni misaalum ñooñu masaluhum kamasali lazi mi ngi mel ni misaalum koo xam ne istawxada dafa bëgg a taal naaran safara ngir leerlu fala ma adaat waaye bu demee bay waaj a leer maa hawlahu la ko wër côté yi ko wër bu demee bay waaj a leer rek sahaba day demee day yóbbu demee mooy yóbbu laahu yàlla bi nuurihim seen leer ga la leen doon leeralal mooy dem wa tarakahum mu bàyyi leen fitu sulumatin fi zulumatin ci ay lëndëm gis nga dañ ko jam u sulumatin ñu ne ci lëndëm la yubsiroona ba dootuñu mën a gis ndax loolu lañ doon leeral yàlla jëlee na ko fa dem na ñu daal delluwaat ci lëndëm la yubsiroona nafiq ngoog yàlla nee na summun dañoo tëx bukumun dañoo muuma yun dañoo silmaxa ñetti feebar yii la ñu boole dañoo gumba tëx lu xam nga kooku nag neexu la woo gumba tëx lu ñetti ku mu ne ci yow diisul neex doo neex a waxal kenn du mën a wax ak yow moo tax yàlla nee na summun bukumun yun fahum ñoom laa yarji'uuna dellu si wuñu ci dëgg gi ña nga continuer seen ndof ga ña nga continuer seen nafiq ga ña nga continuer seen réer googale rek laa yarji'uun misaalum nafiq ngoog beneen misaal borom bi nee na aw ka sayyibin wala boog nafiq boo koy misaal nga ni aw ka sayyibin mi ngi mel ni ki aw niir mina samaa'i wu nekk ci asamaan niir
mooy lu xale yi ñoom ay xiin la ñu xam mooy bu asamaan si jamonoy nawet lay bari lool suy waaj a taw yooyu ñuul kukk noonu ci kaw asamaan si mooy sayyib ñoom naa fekk nag yàlla di misaal seen mbir ci lëndëm googa ginnaaw gu mu misaalee ku nekkoon ci lëndëm di waaj a taalu la mu doon leerloo fay mu dellu ci lëndëm ba tey ci lëndëm rek la ñuy ne loolooy aw ka sayyibin wala boog misaalum naafiq mi ngi mel ni ku ne ci aw niir aw ka sayyibin ni ki aw niir mina sama wu ne ci asamaan fii nekk na ca niir woowu sulumaatun ay lëndëm waraadun ak ay tonnerre mooy ay yëngu yooyu nga xam ni bu ñëwee rek day xumb danaan tar mooy raadu moom la ñuy wax tonnerre wa barxun ak ay melax yaj'aluuna su boobaa dañuy tiit ba dañuy def asaabi ahum seen baaraam ya fii asaanihim ke seen nopp ya ngir ragal dee dañoo jàpp ni yëngu googu doj yooyu muy àndal te muy ànd ak safara dana leen lakk ñu dee moo tax ñuy tiit di saañ seeni nopp ak a daw dañuy jël seeni baaraam dugal ko ci seen nopp di daw yaj'aluuna dañuy def asaabi ahum seeni baaraam fii asaanihim ke seen nopp mina sawaa'iqi ngir dënnu googu watu sawaa'iq mooy mano mooy doj woowu dënnu googu di ànd ak doj yooyu te fu mu jaar lakk ko loolu la ñuy ragal mu rey leen ñuy nëbbutoo ko daw di sang seeni nopp mina sawaa'iqi xasaral mawti ña ngay wattandiku dee mooy ña ngi koy moytu ña ngay daw dee wallaahu yàlla nag mu'iitun aji peeg la mooy jàpp na dana jàpp ñëpp bil kaafiriina ña di ay yéefér dana leen jàpp lu ñu daw du ñu mën a raw ndax yàlla kat mënee su ko raw moo tax mag ñi ni yàlla dafa dënniirlu léeg-léeg mu bàyyi koo xam ni mi ngi koy tooñ wala mi ngi tooñ ay mbokki mbindeefam yàlla ni ceel rek wante la tax cellam jooja daa xam ni yàgg-yàgg dina jàpp kooku ndax mag ñi dañu ni sàcc bu dul raw jërul yàqi nelaw yàgg yàlla dina ko jàpp kon nag moom la wax ni wallaahu yàlla mu itun day peeg day jàpp bil kaafiriina yéefar peeg mooy wër ndomba jàpp ba du mën a teeraw alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim